kon uzla maanaam ci maanaam ponki tasaw ci la bokk nii waaw niki noonu tamit istiqaama mooy sax ci ak njub waaw sax ci ak njub loolu lu am solo la ihdina siraatal mustaqim waaw sax ci yoonu siraatal mustaqim inna allazina qaalu rabbuna allah summa istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wala taxsanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tuwaadun nee na da ngay maanaam ñi nga xam ne yoo wax ne suñ borom dañoo seede ne yàlla rek mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom waaw ba pare sax ca nag yàlla nee na ñooñu duñ tiit duñ jàq waaw ni ki noonu maam comme istiqaama mooy ak jub istiqaama jub sax ci ba pare waaw mu ngi noonu ni ki noonu tamit ragal suñ borom wekk suñ borom ci lu feeñ ak ci lu nëbb taqwal ilahi zahiran wa batinan loolu ci ponk yi li nga xam moom mooy tasaw ci la bokk waaw mooy nga wekk suñu borom ragal ko ci biir ragal ko ci biti wéet ak wéttalu yëpp yem ci yow li ngay wane ci biti moom ngay wane ci biir li ngay wane ci biir it moom ngay wane ci biti nga xam sa biir ak sa biti lépp day yem loolu mooy ponk yi nga xam moom mooy ponk yi tasawuf waaw kon li nga xam moom lañ doon wax muy maanaam nit ki am na foo xamante ni nag su ci tollee dañuy wax ne moom kat beru dafay war ci moom ni gi maanaam nit ki su fekkee dafa ragal ne moom kat su jaxasoo nit ñi maanaam diinam mën na cee yàqu nga xam te dootu mën a sàmmati diinam la nga xam moom la ko diine sant xëy na dootu ci mën a taxawee te nam ci waroon taxawee nga xam daal mën nañoo yàq diinam soobaa dañuy wax nit ki kat fi mu toll dafa war ci maanaam mu beru su fekkee ne daal yow bu fekkee jaxasoo nga ak nit ñi maanaam sa diine mën na caa yàqu soobaa yow fi mu toll dañ lay wax ne la yow beru moom day nekk lu war ci yow fi mu toll wala yow fi mu toll nii nga doon koo xamante ni maanaam fitna yu àdduna mooy fitna yi am rek nga xamante ni mu ngi noonu maanaam mu ngi noonu tax na xëy na bu fekkoon jaxase nga nit ñi xëy na fitna yooyu doo ci mën a mucc nii yow loolu mën na kaa maanaam dana tax ñu wax ne yow kat beru dafay war ci yow ngir nga def ko waaw nga xam ne kon loolu moom mooy uzla mooy beru kañ lay war waaye nag su fekkee ne yow tamit da nga doon koo xamante ni maanaam nit ñi dañ lay soxla lu mel ni nga war a doon koo xam ne da ngay doon kuy faj doomu aadama yi te yow yaa ko mën te maanaam kenn du la mun na cee wut loolu day aajoo nga jaxasoo ak doomu aadama yi waaye nag boo jaxasoo ñoom nga jaxasoo ñoom ci saahir waaye nag sa xol wéet ak suñu borom subhaanahu wa taala aji kaw ji waaw waaye nag bu fekkee tamit da ngaa doon koo xam nit ñi dañ lay soxla woon ci lu mel ne nga leen di jiite maanaam lu mel ne nga leen di jàngal yooyu yëpp day aaju nga jaxasoo ak nit ñi soo baa tamit kon jaxasoo gi mënut a ñàkk dañuy bëgg nga jaxasoo ñoom waaye nag su fekkee ne ñaar yi yëpp fi mu toll nii maanaam amut waaw su fekkee ne ñaar yi yëpp amut muy ka ne fi mu toll nii lii tax ñu ne la beru gi dafa war ak lii tax ñu ne la fi mu toll nii beru gi maanaam warut da ngaa war a jaxasoo ak doomu aadama yi loolu lépp bu fekkee ne ñaar yëpp amut léegi fi mu toll nii doomu aadama bi dañ koy tànnoo rek su fekkee ne fi mu toll xool na boppam ba gis ne moom kat su wéetee ci lay gën a mën a jaamu suñu borom ci lay gën a mën a sàbbaal ci lay gën a mën a sellal su fekkee ne tamit gis na ne kat loolu doomu aadama yii mënu ci mucc ndax doomu aadama yi fi mu toll nii boo jaxasoo ñoom danañ di jëw danañ di wax ay mbir yoo xam ne nag su noonu te yooyu fi mu toll nii yëpp fi mu toll nii gis nga su fekkee ne wóor na la yii moom mënoo cee mucc moom soo baa dañ lay wax ne la maanaam yow berul ngir su ko defee boo beroo mën a mucc ci yee waaw te it mu doon bero goo xamante ni doo ko def rek ngir bëgg ci aw tagg ngir nit ñi ne ah moom kat kuy jaamu suñu borom la moom toujours rek day beru di wéet di jaamu yàlla ngir bëgg am ay wàccuwaay yoo xam ne ci doomu aadama yi ngir ñu teg la fenn loolu tamit baaxut su fekkee ne yow loolu doo nga tax ngay def beru gi moom soo baa kon beru gi duñ la ko digal dañuy bëgg nga bàyyi beru gi fi mu toll nii waaw kay duñ ko soppi ci yow waaye nag su fekkee ne yow da ngaa doon koo xam nit ñi dañ lay aajowoo ci seen i masala yi diine wala ñu lay aajo seen i mbir ah wala nga leen di jàngal wala nga leen di jiite te loolu mun mu ñàkk nga defal leen ko fi ne su boobaa kon léegi dañuy gis ne kon saa bu mbir moom a jotee lu mel ne nga war leen a jàngal war leen a xamal su waxtu wa jotee nga génn jàngal leen xamal leen xëy na boo paree daal delluwaat seen i mbir su fekkee ne seen i masala yi diine nga xamal leen ko après daal di delluwaat ci sa mbir yi bopp soo baa kon jaxasoo boobu diggante woo dañuy sopp nga génn xamal leen loolu wala boo leen di jiite nga jiite leen boo leen di jàngal nga jàngal leen ba seen mbir yooyu nga fajal leen ko après daal delluwaat nag ci li nga xamante ni moom mooy say jaamu suñu borom ak si wéet ak sa borom subhanahu wa taala kon beru nag bala nga koo def
na nga fexe ba am ab sayx boo xamante ni daf lay tërbiya di la tarxiya waaye bul jékki-jékki rek beru nii daal di dem àndoo ko sayxu loolu fi mu ne danger bu mag a mag la moo tax Sëriñ Tuubaa day wax ne fa kullu man qabla wuzulihi i'tazal walam yurabbihi murabbin xad kamal fa innahu yaquudu fi bahri rada wala yaji'u minhu shay'un abada li annahu yaquuduhu sheytaanu wan nafsu wal hawa kama abaanu Sëriñ Tuubaa day wax ne nee na képp koo xamante ni beru nga te njëkkul nga am sayxul murabbi bu lay yar teg la ci yoon wa da ngaa jékki-jékki rek beru sa joon jëm sa yoonu bopp nee na kooku day muy xuus ci géeju ko alkane fi mu toll nii te it maanaam dara du ko dikkal fi mu toll nii ndax léegi saytaane ci boppam moo koy womat waaw saytaane ci boppam moo lay womat waaw ndax dañuy wax ne képp koo xamante ni amut sayxu bu ko teg ci yoonu suñu borom subhaanahu wa taala di ko womat ci yoonu yàlla di ko ci teete amut sayxu amut kilifa ci yoonu suñu borom su boobaa saytaane moom mooy doon kilifaam ku ñàkk ab kilifa rek maanaam ku amut sayxu bu la teg ci yoonu suñu borom subhaanahu wa taala su boobaa saytaane da lay fëkk su boobaa saytaane mooy doon sa kilifa fi mu toll waaw moo tax li annahu yaquudu saytaanu wan nafsu wal hawa kama abaanu maanaam bu boobaa saytaane moo ko wamat ak bakkanam ak bànneexam waaw kon mu ngi noonu kon tasawuf mu ngi noonu moo tax fi mu toll nii kon suufiyen bi day bëgg li nga xam moom mooy ni nga koy waxee maanaam mooy tuub maanaam di tuubal suñu borom ci lépp loo xamante ni ay njuumte la yoo xamante ni jàll na yoo xam daf koo def fexe ba duutu ca dellooti ndax tuub balaa am njëriñ am solo mooy nga bàyyi mooy gi ci jamono bi nga xamante ni yaa ngi koy man doo bàyyi rek ba nga xamante ni cër booba nga doon mooy suñu borom maanaam suñu borom dindi na ko maanaam xëy na bu fekkee da nga doon xool lu xaraam nga dem ba gumba mënutoo xool nga tuubal suñu borom tuubaa ga dañuy gis tuub ga dañuy gis ne taxul mu am njëriñ su fekkee da nga doon mooy suñu borom ci say awra nga dem ba suñu borom teg la jàngoro joo xamante ni xëy na mënatoo ko su boobaa nga tuubal suñu borom dañuy gis ne tuub gu ba tey doonu tuub gu dëggu daal waaw ni ngi noonu tamit soo doon wax ci sa làmmiñ lu ñaaw di ko ci kii nii dem ba suñu borom xañ la nga muuma waaw su boobaa fi mu toll mu ngi noonu nga bëgg a tuubal suñu borom dañuy gis ne tuub googu taxul mu nekk tuub gu am njëriñ waaw moo tax da ngay tuubal suñu borom ci jamono bi nga xamante ni yaa ngi koy man moo tax da ngay tuubal suñu borom subhaanahu wa taala ci jamono bi nga xamante ni ci ngay gën a mën a def mooy gi jamono nga bàyyi lu lépp nag tuub nag ngir jëm lu dëgmal suñu borom subhaanahu wa taala moo tax mu ngi noonu bu fekkee da ngay tuubal suñu borom te fekk nag maanaam tuub gi maanaam mbirum doomu aadama daf cee bokk da ngay fexe ba delloo tooñaange googu yooyu yëpp rek maanaam mu ngi noonu waaw bu fekkee fekk nga ko fa nga delloo ko bu dee alalam joo jëloon nga delloo ko bu dee tamit da nga ko xasoon nga jéggalu ko waaw boo ko fekkul na nga saraxel ko waaw ba pare nag boole nag maanaam tuub gi nga boole ci li nga xam mooy sart yi mu mat sëkk muy nga rëcc ko ci sa xol tuub ko rëcc ko bañ caa delloo waaw yéen nag mukk bañ a dellu ci maanaam bàkkaar boobu waaw kon mu ngi noonu gis nga kon maanaam li nga xam moom mooy tasawuf mënut a ñàkk ci doomu aadama léegi nag bi nga xam ne doomu aadama yi réere nañ xam-xamu tasawuf moo tax léegi mbir yu màgg yu kawe yu yëkkati yi daf leen raw moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ne fa jiilu das zamaani jahilu ilma tasawufin fahmalu xayra is jahilu bi kawnihi sabilan li xadratillahi fa xaabu jiila moo tax Sëriñ Tuubaa di wax nee na jamono jii day nit ñi dañoo réere li nga xam mooy xam-xamu tasawuf nga xamante ni xamatuñ ko fi mu toll nii waaw bi nga xamante nag réer nañ ko xam-xamu tasawuf réer leen moo tax léegi yiwu mag daf leen a maanaam raw waaw ba ñu xamante ni réer nañ yoon woow te xamuñu ne yoonu tasawuf mooy yoon wi nga xamante ni boo ci jaaree ca pays suñ borom yi subhaanahu wa taala fa la jëmale fi mu toll nii waaw tasawuf mooy yoon woo xam boo ci jaaree fi mu toll nii ci pays suñ borom bi subhaanahu wa taala fa la jëmale moo tax kon boo déggee yi nit yàlla di wax dox yoonu yàlla nii maanaam doonut yoon woo xam da nga ciy dox ak say tànk maanaam sa xol la doxub xol la boo xamante ni xol ci moom mooy dox ndax xol moo doon koo xamante ni ndax xol bi nga xamante ni démb ak bërki démb dafa am yu mu bëggoon yoo xam daf ko doon gàllankoor bëgg mu yem ci ñoom yittewoo leen ñoom képp léegi xol boobu day bàyyi yooyu nga xam moo ko doon gàllankoor
lépp loo xamante ni dëppoo ak ngërëm suñu borom daf koy bàyyi doot ko yittewoo waaw léegi nag bu ko defee xolam yàlla rek moom moo ciy nekk fi mu doon lu bokkut suñu borom daf koy génn ci ab xolam ba mu set wicc waaw léegi nag su ko defee kooku bu yàggee mooy li ñuy wax kaana hunaa fa dahaban maanaam fii la nekkoon waaye mujj dem na démb bëkki démb maanaam ku xawoon a sàggan waaye tey nag mu ngi nii nekk nit ku sell ñu jaamu suñu borom di ko sàbbal waaw fi ne tasawuf noonu fi ne maanaam xam-xamu tasawuf boo ko amee fi mu doon yooyu lay dugal ci sa maanaam sa xol nii nga xamante yow noonu ngay mujj meloo ko ni fi mu doon waaw nga xam ci léegi kon xam-xamu tasawuf ñu ngi noonu waaye nag fi mu toll nii da ngay gis ñoo xam ne dañ koy weddi di wax ne maanaam tasawuf daal ak teengal rek la waaw ak xóotal ci diine la ak teengal la di ko ŋàññi di bind sax ay téere maanaam di dal ci tasawuf nii fi mu toll nii di wax ne maanaam biddaa la fi mu toll nii moo tax sëriñ bi day wax nee na képp koo xamante ni gis nga ko muy ŋàññi tasawuf foo ko fekk rek day doon koo xamante ni ku taayal la wala mu bëgg bànneex bëgg topp bànneex gaaw a dàcc gaaw a yokkat ndax tasawuf moom fi ne du neex ci bakkan ndax fi mu doon faaw nga tàggat sa bakkan tàggat sa nga xamante ni sa bakkan lépp loo xamante ni daf koo bëgg ci loo xamante ni neexu suñu borom da nga koy tere bànneex ndax bakkan du màndi mukk ci li nga xam mooy bànneex nga aaye ko maanaam toujours nga di ko sonal di rukkoowal suñu borom di suñ juutal suñu borom subhanahu di jaamu suñu borom ba sonn ba say cër sonn waaw aaye sa bakkan mboolem bànneex yi waaw wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'wa suñ borom nee ki nga xam dafa ragal taxawaay ak suñ borom ëllëg yow ma xiyam mu da ko laaj tax mu tere bakkanam li nga xam mooy bànneex su boobaa ëllëg yow ma xiyam suñ borom noo ko fayee li nga xam moom mooy aljanna kon ki nga xam ne dafa tàyyal nga xamante ni bëgg topp bànneexam kooku rek moom mooy ŋàññi tasawuf waaye ñi nga xamante ni dañoo sawar lool ci suñ borom ak jaamu ko ak sàbbal ko ñooñu foo leen fekk ay suufiyoon la ñu doon moo tax mu ne wa baadum yazummuhu lil kasali wa xubbi shahwati wa kuthril malali nee na ñooñu di ŋàññi tasawuf ñooñu fi mu doon dañoo tàyyal te it dañoo topp seen bànneex maanaam ñu bëgg topp seen bànneex lañ tey maanaam bëri ak yokkat daal waaw nga xam dañuy toujours dañuy bind mboolem fi mu doon nii téere yi nga xam dañoo bind ci tasawuf di wax ne maanaam dañoo am njariñul tasawuf ak am gi am solo ak mbir ni mu mënee jagal mbiri doomu aadama mën a jagal diggante borom subhanahu wa taala li ci nekk ci ay njëriñ yëpp fi ne loolu boo leen ko doon wax it du tax ñu diglu la waaw nga xamante ni dañuy def li nga xam mooy la alquran di wax rek kitaaballahi waraa zuhurihim ka annahum laa yaalamuun doonte sax ñoom jàng nañ ko xam nañ am ngi am njëriñ ak lépp du tee fi ne dañ koy weddi dañ koy maanaam sànni maanaam dañ koy sànni ci ginnaaw fi mu toll nii maanaam duñ ko sax yittewoo fi mu toll nii te fi mu toll nii ngir nga am jub dëgg jub gi nga xam moom la suñ borom soxla ci ab jaamam faaw nga sóobu yoon tasawuf waaw yàlla moom boo sóoboo ci aw yoonam ngir bëgg maanaam egg ci moom faaw mu gindi la wallazina jaahadu fiina la nahdiyannahum subulana ñi nga xam dañuy jihaad ci suñu borom ci aw yoonam suñu borom moom moo leen di gindi waaw wallazina jaahadu fiina la nahdiyannahum subulana waaw waaye fi mu doon gis nga ñi nga xam ne nag maanaam jihaad googu moom yooyu di leen ci fekk moom ñoom dañuy daal di rek fexe rek maanaam nuñ fexe ba topp seen bakkan ak seen bànnee tax ñuy bind ay di ci dal ci tasawuf waaw ndax fi mu doon àdduna dafa bëri ay xemmemte fii fi nekk wa man yuhaajir fi sabilillahi yajid fil ardi muraaxaman kathiran waaw maanaam képp koo xamante ni maanaam gàddaay nga jëm ci yoon suñ borom da nga fekk ci àdduna ay bànneex yu bëri ay mbir yu bëri yoo xamante ne waaye nag yu yëpp da nga koy bàyyi ngir dëgmal suñ borom subhanahu wa taala kon moo tax mu ngi noonu gis nga da ngay gis ñoo xam dañuy wax ne maanaam tasawuf maanaam teengal la nga xam te fi mu doon boo fi dekkee di jaamu suñ borom wala ngay naafila yu bëri wala nga yor sa gurus di jaamu suñ borom di sàbbal ñu ne da ngay teengal waaw lii moom teengal gu métti rek la waaw diina ji moom dafa yomb laa ikraaha fi diin bu ko defee nag bëgg laa nekk maanaam mu ngi noonu yooyu yëpp fi mu toll nii gis nga yooyu yëpp fi mu doon nit ki bëgg a topp bànneexam rek moom mooy wax yu mel noonu te xam nga ne léegi xam nga tasawuf moom dafa laaj ak dund ki nga xamante ni nag dundul tasawuf kooku mënoo koo expliquer mënoo koo xamal dëgg cafka gi nekk ci dundu tasawuf nii waaw fi noonu suukar nii fi mu toll nii ki ko ñam rek moo mën a xam li muy saf nii waaye ngir nga wax ko faaw moom day aajoo moom ci jëm boobu mu ñam suukar si ngir mën a xam li mu saf tasawuf nag noonu la mel fi mu toll nii faaw
mënoo ko expliquer nit ki mënoo ko wax ba mu xam ko faaw day doon lu muy dund moo defee ne xam-xam bi nii rek xam ko ni rek doyu ci waaye faaw da nga koy dundaale nag boole ci su ko defee nag ci ngay xam dëgg-dëgg maanaam mu tasawufoon yi maanaam ne maam yow ñii kat ndekete ñoom ñoo nekk ci dëgg maam li nga xam moom mooy sariya ñoom ñoo boole xaqiqa ñoo boole sariya ñoo nekk yoon wa suñ borom gërëm waaw subhanahu wa taala waaye ka nga xamante nag moom daa gis rek maanaam jant bi ne fang ci biti ñëpp di ko gis tax mu ne maanaam jant bi kat génnut jant bi nekk fi tax teewul maanaam ñi nga xamante ni am nañuy bët di gis moom danañ xam ne jant baa ngi fi waaw ki nga xam ne dafa gumba jant bi ne fang ci biti mu ne maanaam jant bi génn ñëpp dañuy xam ñi nga xamante ni yor nañu bët moom danañ gis ne jant bi génn waaye moom moo gumba rek tax gisut tasawuf na noonu la mel ñi nga xamante ni ñoom seen xol yi bëti xol yi ubbeeku na ba ñu jaamu suñu ba di ko sàbbaal ñoom xam nañ li nekk ci tasawuf waaw moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ne falaa yuwaari shamsa kawnu zil ama laysa bi mubsirin biha fawqa samaay waaw maanaam nit ki fi mu toll nii jant bi ne feng ci biti fi mu toll nii génn nga taxaw fee naan fi na jant bi génnut ñi am ay bët moom xam ne ne jant baa ngi ci kaw waaw nee na tamit maanaam xorondom bi nga xamante ni yoon wi dafa yaatu lool nit ñi di ci jaar di ci jàll moom mu ñëw fekk yoon wi yaatu lool mu taxaw fee naan yoon wi dafa xat nee na su boobaa ñi nga xamante ni ñoom ña ngay jaar ci yoon wi di jàll xam ne yoon wi kat yoon wi yaatu la fi mu toll nii te it ku ci sóobu rek da nga jàll fi mu toll nii waaw ni ngi noonu tamit ka nga xamante ni maam weer wi dafa toll ci fukki fanam ak ñeentam nga xamante ni weer wi day leer nee na guddi jot mu ne weer wi kat fi mu toll nii maanaam leerut te fekk moom moo ay bëtam wànneen nit ñi nga xamante seen bët moom dara dëddu leen moom danañ gis ne weer wi kat weer wu leer naññ la waaye moom mi kat moo wànneen moo tax mënul gis kon fi mu toll nii mu ngi noonu maanaam fi mu toll nii tasawuf ñi koy weddi ñëpp fi mu toll nii boo xoolee seen xol rek mooy feebar waaye nit ki xolam bu dundee dana xam ne dund tasawuf moom mooy dund gi nga xamante ni maanaam moom mooy islaam maanaam fi mu ne alxuraan mënoo cee génne tasawuf fi mu toll nii mboolem ñi nga xam mooy sax yonente yi ci lañ nekkoon mursalina yi anbiya yi awliya yi ñëpp tasawuf lañ doon dund ba ci saxaaba yi tasawuf lañ doon dund waaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xaarul xiraa tasawuf la doon dund loolu la doon dund waaw nekk fa di wéetal suñu borom subhanahu wa taala di ko jaam di ko sàbbal waaw moo tax fi mu toll suñ tubaab man de yiimu naa ci koo xamante ni day ŋàññ xam-xam boo xamante ni bu ko nit ko xamee daf ko yóbbu ci li nga xam moom mooy dëdd adduna mais xam-xam boo xamante ni da nga ciy màngee ay njëriñ yu mag man de yiimu naa ci koo xamante ni day ŋàññ xam-xam bu mel noonu waaw moo tax fi mu toll mu ngi noonu. moo tax nag Sëriñ Tuubaa di wax ne képp koo xamante ni dafa sax ci maanaam di ŋàññi li nga xam moom mooy tasawuf te delluwu ci ginnaaw nee na suñ borom sax mën na koo nattu ci mujjug dundam mu doon ko sàggan doon koo xamante ni mboolem li suñ borom araamaloon ci mboolem bàkkaar yu mag yeeg yu mel noonu mën naa mujj sax di ko jëf nii fi mu toll nii waaw mën naa mujj sax di ko jëf nii fi mu toll nii moo tax fi mu ne nee na ñi nga xam ñoo koy ŋàññi nii nee na fi mu toll nii buñ dëppul rek suñ borom mën na natt ñu am mujj gu ñaaw fi mu toll nii wala iyaasu billahi taala waaw moo tax fi mu toll nii kon tasawuf mënut a ñàkk maanaam fi mu toll nii ngir nga am jikko yu rafet yu sell yu kawe fi mu toll nii maanaam faaw rek nga dund ko moo tax mu ne ñi nga xam dañuy dund tasawuf maanaam fi mu toll nii ñu ne lu ne doon nañ ko wax maanaam fu ne leen ne fa dëkkal nii waaw duñu ay nit ñoo xam ne dañuy topp sariya dañoo bàyyi sariya maanaam nangam dañoo sos ci diine lu ci bokkut waaye ñoom fi mu gis nga. ku jëflante ñoom la da nga xam ne ñii day ñoom day ñoo jàpp sariya dëgg ñoo ko téye fi mu toll nii waaw kalaar di yurma fawqaha kullu xabihin wala turi min batniha illa mali yata'uha alkarim wala imu wal bar wala aasi wa tastadimu waaw nga xam te ni suuf yi moom day mel ni jëmma moom lu ne mën nañ koo sànni ci kawam lu ne mën nañ koo wax yu ñaaw waaye fi mu noonu ku jëflante ak moom da nga gis ne fii ne kii day jikko yu rafet la yor fi mu toll nii waaw fi na saa boo gisee alxuraan fi na boo ci dikkee nii da nga fekk ci moom lu bëri lu muy wax nii ci di wax ñi nga xamante ni ñoom ñooy rafetal di suñ borom di wax ci ñoom wax yu rafet yoo xam da koy jëmale ci ñoom yàlla nee na sax inna allaha yuhibbul muhsin yàlla nee na man ñi nga xam dañuy rafetal man dama leen a bëgg waaw fi mu toll nii suñ borom léegi-léegi ihsaan ci alxuraan
daf koy tuddee li nga xam moom mooy tazkiya waaw daf koy tuddee li nga xam moom mooy tazkiya fi ne suñu maam Ibrahima dafa ñaan suñu borom ne ko rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim suñu borom maa ngi lay ñaan maanaam ngay wàcce ci sama xeet ndaw loo xamante ni toujours day ñëw ci ñoom di leen jàngal say aaya say kiimtaan di leen xamal li nga xam moom mooy sa téere bi di leen xamal xikma di leen tazkiya waaw waaye ba ko suñu borom subhanahu wa taala nangu lay ñaanam nga dafa wax laqad manna allahu ala almuminina id ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa in kaanu min qabla fi dalalin mubin dafa wax nee na suñ borom kat moom moo leen baaxee xéewale leen di yebal ci yéen ay ndaw yoo xamante ni dañuy ñëw ci yéen di leen jàngal li nga xam mooy ay kiimtaanam ba pare di leen tazkiya fi ne tazkiya moom mooy tarbiya mooy taraxiya bi nga xamante ni moom lañ xam ni waaw fi ne tazkiya fi mu toll nii doomu aadama ci boppam dafa am loo xamante ni moom la doomu aadama fiiral lii la fi ne xel la ak xol ak ruux ak jëmmam lii nag ngir moom mu jag ngir moom mu jariñu faaw yii dañ koy daa am fu ci nekk fu ñu koy jaarale maanaam jëmmi doomu aadama bakkan doomu aadama bii nii fee dañ koy tarbiya fee moom la ñuy tarbiya nii di ko jaarale ci aw yoon tarbiya ko waaw ruuxu doomu aadama moom la ñuy tarxiya waaw yéegal ko ci suñ borom subhanahu wa taala li nga xam moom mooy ab maanaam xolam moom la ñuy taxliya ak di ko taxliya waaw ñaari bokkul la taxliya ak taxliya waaw dindi ci moom ay jikko yu ñaaw ràng ko jikko yoo xam jikko yu rafet lay doon niki noonu tamit xelam dañ koy tazkiya di ko tasfiya kon loolu maanaam da nga koy xam ràññee ko kon doomu aadama fi mu toll nii faaw dañ koy tarbiya tasfiya ko tazkiya ko taxliya ko taxliya ko tarxiya ko fi mu ne yéegal ko ci borom subhanahu wa taala waaw kon fi mu toll nii faaw fi mu toll nii ngir nga jariñu ngir nga jag nekk lu am solo nekk lu maanaam leer guy dox ci kaw suuf faaw ñu jaar la foofu waaw moo tax fi ne tazkiya mënut a ñàkk huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitab moo tax fi mu toll nii mursaliin yi dafa bokk ci seen rôle seen kii yi nga xam ne lañuy liggéey suñu borom muy tazkiya doomu aadama yi tarbiya leen tarxiya leen daf cee bokk nii ak di leen tazkiya nii waaw xamal leen téere suñu borom di leen jàngal di leen xamal xikma waaw mu ngi noonu kon loolu mënuñu ñàkk ci boppam ñu def ko li nga xam moom mooy doomu aadama wax naa nee na alxuraan léegi-léegi fi ñu toon ihsaan daf koy woowee tazkiya waaye xadis tamit léegi-léegi tasawuf daf koy woowee li nga xam moom mooy ihsaan ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu ko laajee lan mooy ihsaan dafa wax ne an ta'budallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak moom mooy ihsaan mooy dëgg mooy nga jaam suñu ba mu mel ni yaa ngi koy gis soo ko gisul xam ne moom mu ngi lay gis fi ñu toon waaw boom xam-xam yi nag ñoom ñoo koy woowee tasawuf fi ne baatu tasawuf fi ne ñu bëri dañ cee wuute fan la jógee ndax am na ci ñoo xamante ni boo xam ne dañuy wax ne baatu tasawuf mu ngi jógee ci suffa bi firi ab ruqus ab ruq nii ndax dañuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay jamonoom jàkkaam ji dafa amoon benn ruq boo xamante ni saxaaba yi nga xamante ni ñoom dañu dëdd woon àdduna nga xam ne ñoom dañ daan def rek buñ wootee ca xare ba ñoom ñu dem ca xare ba suñ ñëwee maanaam daal toogaat foofa di jaam suñ doon di ko sàbbal amuñ benn yitte ci àdduna ñooña maanaam ñu wax ne ñooñu loolu la ñuy ruq boobu noonu ñu nekkoon noonu moo la ñu wooye suffa su ko defee nag ñu ne baatu tasawuf nag foofu la jógee am ñu ne déedéet baatu tasawuf mu ngi jógee ci safun maanaam gi firi ab sàppe waaw am ñu ne foofu la jógee am ñu ne déedéet baatu tasawuf mu ngi jógee ci li nga xam mooy suufun mooy ngëndal ak neen maanaam loo xamante ni mooy xam nga mutasawwifu nañu bu njëkk dañ daan sol yére yoo xamante yére der lay doon yére yoo xam yére der lay doon ngir woyofal adduna ak dëddu adduna nga xam te amuñ ci moom benn yitte daan sol yére yoo xam yére der lay doon neen nag ñu ne baatu tasawuf foofu la jógee ci baatu suufun waaw ñu am ñu ne déedéet baatu tasawuf mu ngi jógee ci baatu safun gi firi ak sell foofu la jógee waaye bu mu ci mën a doon ci bii ci yii rek bu ci nekk rek ku ci nekk ko wax rek indi la aw lay te lay bu mu indi lay war rafet la fi mu toll nii kon mu ngi noonu kon tasawuf moom maanaam mu ngi noonu kon alxuraan léeg-léeg mu wax ko maanaam tasawuf daf maanaam mooy ihsaan waaye ihsaan léeg-léeg suñu borom wax ko tuddee ko tasgiya waaw
kon maanaam tasawuf mu ngi noonu kon ñi nga xam ñoo ci jaar ni di ko dund ñoom fi mu toll nii foo leen fekk dañu doon nit ñu sell nit ñu set ñoo xamante suñu borom gis nga dañuy làq ci moom ay may yu màgg yu kawe ndax dafa am koo xam ne dañ koy wax moom la ñuy wax Izzuddin ibnu Abdusalaam Izzuddin ibnu Abdusalaam fi mu toll nii ab borom xam-xam lu bu mag a mag a mag nga xam nañ ko daan dàkkantelee sultaanu ulama buuru borom xam-xam yi ndax xam-xam bu bëri gis nga moom ci njëlbéenam daf daan weddi xam-xamu tasawuf di wax ne hal ilmun aw tariqun gayru ma bi ay diina min masaili shariati wa amaliha nee ndax rek am na benn xam-xam wala aw yoon bu nit mën a jaar ba àgg ci borom subhanahu wa taala lu dul ci li nga xam moom mooy maanaam mooy sariya mooy yoon bi ñu xam rek mooy yoon sariya yoon boo xam daal nit mën na cee jaar ba àgg ci borom wala xam-xam bu bokkut ak xam-xam sariya daal nee na ñun xamuñu loola te moom mi borom xam-xam bu mag la nga xam njëlbéenam daf daan weddi xam-xamu tasawuf waaye suñu borom ci ak mujjanteem baaxee na ko ndax lan suñu borom daf koo def mu tasanteeg Cheikh Abul Hasan as-Saasili bi mu tasanteeg moom gis ci moom ay kiimtaan yu bëree bëri yoo xam suñu borom daf koo jaarale ci moom tax nag loolu tax mu xam ne Cheikh Abul Hasan as-Saasili mii li muy dund nii maam lu wér péng la fi mu toll nii ndax dañoo am xare boo xam dañ ci doon dem noonu yi nga xam ñoom lañ jàkkaarlool war di xeex ñoom ñu yor ay gaal yoo xamante ni ci la ñuy jéggee li nga xamante ni moom mooy ndox mi waaye Cheikh Abul Hasan as-Saasili jékki-jékki rek daal di wax ne yaa riihu xusihim maanaam yow ngelaw dammatee gaal yi ngelaw li jékki-jékki jël gaal yi jaxase leen dammatee booba nag mu ngi jàkkaarloo moom mu ngi gis loolu ni ko noonu xam nga bu njëkk nit ñi fi mu toll nii xeex yi dafa bëri woon léegi fi mu toll nii nga jékki-jékki rek ñu jékki-jékki rek daal lay song say noonu moo tax bu njëkk ñoom niñ daan tabaxee dañ daan tabax ba eggal daay tabax benn miir boo xam te ni bu kii lay doon boo xam day wër dëkk bi su ko defee defal ko benn bunt boo xamante ni dañ koy tëj caabi ko nga xam te li fekk yooyu caabi jooju rek mënoo ko ubbi waaw waaye Cheikh Abul Hasan as-Saasili bi mu dikkee maam bunt bi ubbeewu ko caabi maanaam dafa jël aw këyit rek daal di koy ubbee bunt bi fekk boobu Izzuddin ibnu Abdusalaam boobu mu ngi gis loolu lépp fi mu toll nii bu gis ne nag kii nii li mu nekk di ko dund nii ba tax lii nii karaama yi suñ doon di ko feeñal ci moom maanaam loolu muy dund noonu dëgg la mu daal di sóobu ci yoon wi nag di jaam suñ borom sóobu ci yoon tasawuf waaw mujj gi dem ba nga xam am na cër bu rëy suñ borom subhanahu wa taala mujj gi sax fi mu toll nii dafa bindaat ci tasawuf di wane ne kat tasawuf kat ña ca nekk ji dëgg lañ nekk fi mu toll nii te moom ak njëlbéenam daf doon wax ne maanaam yoon wala xam-xam boo xamante ni bokkut ak xam-xam sariya ñun xamuñu ko wala yoon wu war a nit mën a jaaru bokkut ak sariya ñun da loolu xamuñu ko waaye gis nga mujj na ci soobu ci yoonu tasawuf ba mujj gi dafay bindaat ci tasawuf di wane ne tasawuf mu suufi yoon yi ñoom ñoo nekk ci dëgg sariya fi mu toll nii waaw moo tax mu ne li lay xamal ne maanaam ñoom ñoo nekk ci sariya mooy karaamaat di suñu doon di feeñal ci ñoom moo tax mu ne mimma yadulluka ala anna al-qawma qaa'adu ala qawaa'idi shari'ati wa qaa'ada xayruhum ala rushumi ma yaqa'u ala yadi ahadihim min al-karamaati wal xawaariq wala yaqa'u dhalika ala yadi faqihin xattun walaw balagha al-ghaayata fi al-ilmi illa in salaka tariqahum wa i'taqada sihhataha ne li lay xamal ne dina tegtal dina wan ne suufi yu ne ñoom ñoo nekk ci dëgg sariya ñoom ñoo toog ci dëgg sariya mooy karamaat yi suñu borom di feeñal ci ñoom nga xamante ni fenn bu fekkoon ak garab la dañ koy misaal ñoom ci jëmmi boppam ñoom ñoo jël garab gi nga xamante ni niti sariya yi ñoom ci xob yi rek ci lañ yem nii waaye dëgg garab gi jëfandikoo wuñ ko nii waaw bu doon ak ab xaal ñoom ca xoox ya lañ nekk ci ak xotti ya waaye dëgg xaal ba ñoom ñoo ko jël fintoo ñoo koy def waaw nga xamante ni kon maanaam karaamaat yi suñu doom di feeñee ci nit tasawuf yi nee na loolu moo lay won ne tasawuf maanaam lu wéru péng la fi mu toll nii ndax nee na man faqih bu ne gis naa ko ci kaw suuf maanaam façon faqih bu ne nit sariya bu ne gis naa ko borom xam-xam mu ne tase na moom waaye mosumaa gis ci ñoom koo xamante ni suñu doom feeñeel na ci ay loxom ay karaamaat waaw moo tax ne wala yaqaw zalika ala yadi faqihin xattun walaw balaxal gaayata fi l ilmi doonte dafay faqih bu am xam-xam nee taxul suñ borom feeñal ci ñoom ay karamaat nee na ci suuf yi rek ngay gis koo xamante ni suñ borom day feeñal ci ñoom ay karamaat nee loolu mooy tegtal ne ñoom li ñu dund dëgg la lu wér péng la fi mu toll nii waaw te loolu da nga koy gis mu ne am nañu
moo tax fi mu toll nii imaamu Ghazali dafa wax ne alimtu yaqinan anna suufiyata humu saalikuuna li tariqillahi xaasiran wa anna siiratuhum axsanu siira wa tariquhum aswabu turuqi wa axlaaquhum azka al axlaaqi nee na xam naa ne day suufi yu ne yi ñoom ñoo sóobu ci yoonu suñ borom dëgg sóobu maanaam ñoom ñoo jaar ci yoonu suñ borom dëgg waaw te nee na seenu yoon seen siira moo gën a rafet ci siira yi fi mu toll nii seenu yooyu moo gën a jub ci yoon yi seeni jikko it moo gën ci jikko yi fi mu toll ndax ñoom jikko yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jikkoo fi ne suufi yooyu maanaam jikko ju rafet la yor nii waaw saa boo jaxasoo da nga xam ne kii jikko yu sell moo la ci moom waaw moo tax mu ne ñoom seeni jikko moo gën ci jikko yi fi mu toll nii waaw kon mu ngi noonu kon alxuraan mënoo ci génne tasawuf mooy ihsaan boo génnee tasawuf ci alxuraan dara doo fa desati waaw dara doo fa desati moo tax suñ doom day wax nee na wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an yaatiyakum al-'azaabu baxtatan wa antum la tash'uruun nee na nga topp li nga xam moo gën a rafet ci li mu wàcce ci yéen xam nga suñ doom li mu wàcce lépp rafet la waaye bu ne wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum xam nga mu ngi noonu te yàlla neen inna allaha yuhibbul muhsinin yàlla neen ñi nga xam dañuy rafetal man dama leen a bëgg waaw suñ borom nee na ñiy rafetal man dama leen a bëgg waaw te ñi nga xam dañoo jaar ci yoonu suñ borom maanaam doon ñoo xam dañoo shahid wala ñu rey leen ci yoonu suñ borom subhanahu wa taala suñ borom nee na yastabshiruuna bi ni'matin min allahi wa fadlin wa anna allaha la yudi'u ajra al muhsinin nee na ñooñu suñ borom ñi nga xam dañoo rafetaloon jaar ci yoonam doon xare ci aw yoonam ba mujj ñu faat leen wala sax ñu jaar ci aw yoonam ba far nekk ca ñoo xam faatal leen ca dab suñ borom nee du sànq seen jëf yu rafet yooyu ñu doon jëf waaw allazina stajabu lillahi wa rasuli min baadi ma asaabahum alqarhu lillazina ahsanu minhum wattaqaw ajran azim gis nga waaw yàlla sax nee na inna rahmatallahi qaribun min al muhsinin sama yërmande dëgg muy gën a jege ñi nga xam dañu rafetal waaw inna rahmatallahi qaribun min al muhsinin sama yërmande dëgg mu ngi gën a jege ñi nga xamante ni ñoom dañuy rafetal waaw moo tax suñu borom dañ gis nga bi mu bindee li nga xamante ni moom mooy doomu aadama dafa bind dee bind dund wax ne lan li yabluwakum ayyukum lan ahsanu amalan waaw loolu la ca teg daf ne wax ne allazi xalaqa al mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amalan suñu borom ne mën naa bind dund ak dee ngir lan nattu leen kan moo gën a rafet jëf ci yéen waaw dama bind li nga xam mooy dund ak dee ngir nattu leen kan moo gën a rafet jëf ci yéen waaw ba ci sax gis nga say waajur sax suñu doon daf laa digal lan wa wassayna al insaana bi waalidayhi husnan waaw dama laa dénk ngir nga rafetal jëme si ñaari waajur wa bil waalidayni ihsaanan waaw mais say waajur sax nga rafetal jëme ci ñoom moo tax ihsaan fi mu ne nii ci loo ko génne maanaam du dara du fa desati waaw inna allaha kataba ihsaana ala kulli shay'in lu mu mën a doon suñu boom daf caa digal li nga xam mooy ihsaan ak rafetal moo tax fi ne jamono yi nga xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi mu toll nii maanaam ñi nga xam ne ñooy ay soxnaam dañoo dikk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñun daal dañoo bëgg dépense bi nga yokkal ñu ko waaw gis nga biñ ko waxee suñu borom ci boppam moo tontu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yaa ayyuhan nabiyyu qul li azwaajika in kuntunna turidna alxayaata addunia wa zinataha fa taalina umatti'kunna wa usarrixkunna saraxan jamilan nee na wa in kuntunna turidna allaha wa rasulahu wa daara al axira fa inna allaha aadda lil muxsinaati minkunna ajran aziman nee na yonte bi yow waxal say soxna yi neen su fekkee ne ñoom da dañoo bëgg adduna ak taaru adduna bii rek kon nee na na nga leen woo leen ñu ñëw nga bàyyi leen ñoom ñëpp bu fekkee nag ñoom dañoo bëgg yàlla ak yonenteem ànd ak moom bëgg allaaxira di sàkku allaaxira nee na suñu boom day digg na ñi nga xam ñooy rafetal maanaam pay gu màgg ni fa inna allaha a'adda lil muhsinaati minkunna ajran azima waaw suñu moom jàll na sax ba ne inna allaha ma'a allazina taqaw wallazina hum muhsinun nee na man ñi nga xamante ne sax dañoo ma ragal weg ma ak ñi nga xam dañuy rafetal nee na suñu boom neen damaa ànd ak ñoom inna allaha ma'a allazina taqaw wallazina hum muhsinun nee na man maa ngi ànd ak ñi nga xam ñoom weg tamit day ba pare tamit di rafetal waaw moo tax suñu borom tamit nee na képp koo xamante ni jëf na jëf ju baax ju rafet nee na su dikkee dama koy fay gu yiw
fay ko lu ëpp lam defoon waaw waaye ku jëf ab safaan nag bu dikkee nag safaanam boobu rek lañ koy fay ni waaw man jaa bil hasanati fa lahu xayrun minha wa man jaa bis sayyi'ati fala yujza allazina amilu sayyi'ati illa ma kaanu ya'malun maanaam boo jëfee lu rafet nii suñ borom dalay fay lu ko gën waaw waaw boo demee suñ borom lu ko gën moo ngi koy fekk waaw kon fi mu toll nii ihsaan gis nga waaw maanaam gis nga bi suñu mën wax tamit salaamun ala ibrahima inna kazalika najsil muhsinin salaamun ala ali yasina inna kazalika najsil muhsinin gis nga fi na ihsaan da nga koo mënta dindi ci alquran waaw yàlla nee na sax nit ñi sax bay wax ak ñoom waxal ak ñoom wax ju rafet waaw wa qulu linnaasi xusnan bay wax ak nit ñi da nga wax ak ñoom ci rafet gis nga ba ci ñi nga xam mooy yahud wala ahlul kitaab yàlla nee na booy wax ak ñoom sa jëflante ak ñoom ci jëflante bu rafet waxal ak ñoom wax ju rafet wala tujaadilu ahlal kitaab illa billati hiya ahsan waaw waaw yàlla nee na booy jëflante ak doomu aadama yi tamit nee na jëflante la ñoom jëf ju rafet ndax doomu aadama yi léeg-léeg mën nañ laa jëf lu ñaaw nga defal leen lu rafet ñu fay la ab safaan wala ñuy jël ab safaan di la ko def nee na su boobaa du tee yow idfa billati hiya ahsanu sayyi'ata nahnu a'lam bima yasifun waaw nee na maanaam du tee yow dee leen fay lu baax rek du rafet nee na buñ ñaawale jëme ci yow rafetal la jëme ci ñoom rek idfa billati hiya ahsanu sayyi'ata maanaam jëf ju rafet dee leen ko delloo ñoom waaw yàlla ne nag inna la nudi'u ajra man ahsana amalan payu ki nga xamante ni day rafetal suñu borom nee duñ ko sànk mukk waaw moo tax ñoom fi mu toll nii yàlla dafa leen di defal njub hudan wa rahmatan lil muhsinin njub ak yërmande mu ngi ñeel ñi nga xam ñooy rafetal waaw waaw hudan wa rahmatan lil muhsinin yàlla nee na wa bashiril muhsinin waaw na nga bigal ñi nga xam dañuy rafetal waaw moo tax suñu moom day wax ne lahum ma yasaa'una inda rabbihim dalika jazaa'ul muhsinin ñi nga xam dañuy rafetal suñ borom lu ko soob mën na leen ko defal waaw lu leen soob rek mën nañ ko am ci suñ borom subhanahu wa taala ñi nga xamante ni dañoo rëyluwut dañoo wàcc seen bopp ci seen kanam seen borom di ko jaamu di ko sàbbal ah suñ borom da leen ubbil bunti asamaan te su boobaa lu ko suñ borom lu ko soob mën na leen ko defal mën na leen ko may ci ay mayam ndax suñ borom dafa inna allazina kaddabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattaxu lahum abwaabu samaai wala yadxuluuna aljannata xatta yalija aljamalu fi sammi alxiyaati wa kadalika najzi almujrimin ñi nga xam dañ maa weddi samay ndaw weddi samay kimtaan samay aaya rëy-rëylu ci sama kanam yàlla neen du ma leen ubbil mukk bunti asamaan te duñ dugg àjjana mukk lu dul ne maanaam gileem dafa jaar ci buntu maanaam bën-bënu pusa waaw gis nga suuf yére bi nag mu dafa doon koo xamante ni ku wàcc boppam ci kanamu suñ borom di ko jaamu di ko sujjuutal di ko rukkoowa waaye am na ñoo xam gis nga nay nañoo sax teg seenu jëf ci kanam suñ borom di ko jaamu ak di ko sujjuutal waaw di ko sàbbaal waaye ki nga xam dafa wàccee boppam ci kanam suñ borom moo koy ubbil ay buntam waaw te suñ borom lu ko soob bi daleen koy defal wa baabullaahi lam yakun murtajaa waaw gis nga ñooñu lu leen soob suñ borom mën nañ ko am lahum maa yasaa'uuna inda rabbihim daalika jazaa'ul muhsiniin tey ñoom it njub dëgg ñoom ñoo ko am ragal yàlla dëgg ñoom ñoo ko am wallaziina ihtadaw zaadahum hudan wa aatihum taqwaahum waaw ñoom suñ borom daf leen di gindi tey daf leen defal li nga xam moom mooy taqwa waaw mu ngi noonu kon ihsaan du maanaam fi da nga ko toujours da nga koy fekk ci alquran suñ borom di ci diggee ñi nga xam ñoo am ihsaan googu yàlla nee na innal muttaqiina fii jannatin wa uyunin aaxiziina maa aatihim rabbuhum innahum kaanu qabla dalika muhsinin kaanu xalilan min alleyli maa yahjahuun wa bil asaari hum yastaxfiruun wa fi amwaalihim xaqun lissaa'ili wal mahruum wa fil ardi aayaatun lil muuqiniin wa fi anfusikum afalaa tubsiruun dégg lool ñi nga xamante ni dañoo wekk suñu borom subhaanahu wa taala suñu borom ëllëg aljana leen di faye waaw aaxisiina maa aatihim rabbuhum innahum kaanu qabla dalika muhsinin gis nga kaanu xalilan min al-layli maa yahjahuun ñoom guddi daf daan jot ñu taxaw di jaamu suñu moom di ko sàbbaal nga xam ne guddi gi dawul nelaw lu dul lu néew ci guddi gi fi mu toll nii waaw guddi gi ñëpp sàngu di nelaw nee na ñu jug taxaw di jaamu aji kaw ji